أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fu ay mën a nekk ñëw leen di jaar di leen ñaanal jàmm gudd fan wér di ko sàkku ci yéen rawatina yéen ñu abonné ci Daaru Salaam Sifaaw Daaru Salaam Sifaaw dana seet bu la seetalee wax la sarax wala wax la sa cangaay foo ma dem defati ko fa nga dem defati ko ki nag ismu jalaal la lañ koy wax ahamun saqakun xaalawun yesun boo ko boolee boo koy liggéey bi wér de 644 la mooy lañ jalaal kii nag dama ci indi benn yoon boo xam ne dafa gaaw ci cat lool képp ko ami cat ci kàttan suñu borom tabaaraka wa taala boo defee lii cat la mën naa deñ gis nga ko lii ba tey moom la mooy ismu jalaal mais dañ ko tàqale par sibu gis nga alif gi mi ngi nekk nii alkubeer gi mi ngi nii miim gi mi ngi nekk nii siin gi mi ngi nekk nii xaaf bi mi ngi nekk nii kaaf bi mi ngi nekk nii xaa bi moo nekk nii laam bi moo nekk nii ayin bi moo nekk nii yaa bi moo nekk nii saat bi moo nekk nii muy ahamun saqakun alawun yesun mooy ismu jalaal kii nag da nga koy bind nii bii nii da nga koy bind bu nekk ci fukki yoon ak benn nga koy baamtu da nga koy baamtu fukki yoon ak benn boo bindee faatiha ngay bind nag diggante aaya faatiha bu nekk nga baamtu ci lii fukki yoon ak benn diggante aaya faatiha bu nekk da nga cee baamu fukki yoon ak benn ismu jalaal bi mais ismu jalaal bi nag boo ko bindee bi da nga koy tàqale nii araf yi nii da nga koy tàqale moom da ngay tàqale araf yi nii waaye fukki yoon benn nag ak nga koy baamtu ginnaaw aaya faatiha bu nekk bu ko defee bu faatiha bi jeexee nga daal di tëj ko salaatu ala nabi boo ko tëjee salaatu ala nabi par tamit nag da ngay dem nga wut fukki pouce ak benn 11 pouce ngay wut ba neexee nga doon ci 11 lañ set ci kàttan suñu borom tabaaraka nga def ko ci ndox sangu ca ñetti fan wala juróom-ñaari fan lu la ci neex na nga def waaye juróom-ñaari fan yi nag moo gën a baax waaye daal jalaala ngi ni ci cat lu ci yéeme la jalaala ngi ni ci cat lu ci yéeme la ci wàllu cat képp ko amee cat boo defee ci kàttan suñu borom dana deñ ci kattanam sangar bi nag moo gën a gaaw wérde bi bii mooy wérde bi moom 644 mooy addu nafs bi mooy 644 waaye boo koy liggéey ci ni mbind bindal jalaal bu tàqalikoo muy ahamun bi gis na ko ni tàqalikoo ni mais boo bind fukki yoon ak benn ci ginnaaw aaya fatiha bu nekk bu fatiha bi jeexee nga tëj ko salaatu ala nabi nga daal di dem wut sa fukki pouce ak benn nga wut ndox nga def ko ci boo ko defee nag nga sangoo ko ñetti fan wala juróom-ñaari fan ci kàttan si borom tabaaraka wa taala de ñam leen ko ngeen xool rek lu baax la ci cat te gaaw ci ñoo leen seer baax leen ñaanal jàmm gudd fan wér di ko sàkku ci rawatina yéen ñi am na ci Daaru Salaam Sifaaw